الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا بوقي تي يالا نيغي جيل بن درس بو خامتاني ان شاء الله تعالى موغي اديو تي تيري بيغا خامتاني موم le cheikh mohammed nasir din al albani rahimahullah moo ko bind mu nekk téere bu aju ci li nga xamante ni mooy naka la ñuy sangee néew ak naka la ñuy lépp lu aju ci mooy nit ki bu feebaree avant muy génn àdduna wala nit ki bu nekkee ci sakaratul mawt lu ñu war a def mooy mu ngi diggante dund ak dee ak li nga xamante ni moom moo aju ci nit ki nuñ koy préparer waa nuñ koy sangee nuñ koy sàngee nuñ koy suulee donc loolu lépp daal li aju ci mbir yooyu mooy lan la ci sunna wax ak li nga xamante ni mooy mbir yoo xam ne des fois dañ koy def waaye fekk yonent bi jàngalewu ko sallallahu alayhi wa sallam téere bi mu ngi tudd ahkaamul janaiz wa bidauha waaw su dee ci livre bi en français nga ko jëndee moo ngi tudd les rites funéraires et leurs innovations waaw téere bu ama am solo la ñu koy conseiller jullit bu ne donc cheikh bi commencé ci di expliquer alhamdulilah donc point bu mu njëkk expliquer moom mooy li nga xamante ni ku feebar ki waa ku nekk ci ku nekk daal koo xam ne yàlla dogal na ci moom mu feebar waa nekk wala mu nekk ci diggante dund ak dee wala daal feebar yàlla nattoo ko feebar kooku li mu war a njëkk a def waa ki nga xamante ni dafa feebar kooku li ko war mooy mu daal di xam ni feebar bi ko dal waa borom bi subhanahu wa taala bu bëggee jaamam daf koy nattu waa bokk na ci nattu yi mooy yàlla day nattu nit des fois mu nekk nattu alal des fois mu nekk nattu wér-gu-yaram des fois mu nekk nattu yu bari daal gis nga donc waaye bu dee yow yàlla da la nattu mooy feebar dal la loo war a njëkk a def mooy d'abord nga sant yàlla xam ni lii la yàlla dogal waaw loo mën nag te mën nga ko ci def ngir faju waaye bul ci jàmbat bul ci jàmbat na nga xam ni waa lii nii nattu bi yàlla da la ciy dindil say bàkkaar incha allah yëkkatil la ci daraja waaw daal la ciy jegeel yërmandeem soril la li nga xamante ne moom mooy meram jegeel la incha allah yoonu aljanna soril la yoonu safara kon yow mi sama mbokk yow mi feebar xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ngi wax ci xadis boo xamante ni macha allah muslim moom moo ko solo rahmatullahi alayhi ak ñeneen ñu dul moom bayhaqi ak ahmad rahimahumullah mu ne yonent sallam nee na mooy mbirum jullit dafa yéeme lool nee na mbirum jullit dafa yéeme nee na yéeme na ba nga xamante ni nee na lépp lu ko dar rek nee na loolu loolu lu baax la ci moom ndeysaan nee na ki nga xamante ni dafa gëm borom bi subhanahu wa taala nee na kooku bu dee lu neex daf ko dal kooku day sant yàlla ñu bindal ko ci tiyaaba loolu nekk lu gën ci moom bu dee tamit lu metti da ko dal nattu daf ko dal nattu bu metti day daal di muñ waa xam ni loolu ci yàlla la jóge ñu bindal ko ci tamit tiyaaba waaw yàlla tamit kontaan ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen loolu kenn amu ko lu dul ki nga xamante ni moom mooy jullit allahu akbar kenn amul loolu lu dul li nga xamante ni moom mooy jullit yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ngi wax ba léegi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ne kenn du feebar subhanallah nee na kenn du feebar wala kenn du faatu kenn du faatu lu dul que ni bu fekkente ne jullit la lu dul que ni dafa war a ànd ak kóolute ci borom bi subhanahu wa taala mooy bu muy jàmbat comme tey dinañ gis ñu bari tey bu leen yàlla nattoo feebar nga dégg ñuy wax ay wax yoo xamante ne des fois mën na génnee nit sax ci diine des fois gis ko xam ne day fa war nekk ci hôpitaux yi lu mot ay ataki at na nga xam ne yawmal qiyaama buñ la fayee bu la yàlla fayee loolu lépp muñ bi nga daan muñ allahu akbar danga mbébét sax sa dund bi yëpp doonoon feebar yàlla da daan nattu yonentam yi nattu na ay yonent lu mel ni kay yonent ayub suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ayub alayhi salaatu wassalaam ak yeneen yonent waaye donc yow bu la yàlla joxee feebar na nga daal di xam ni kat feebar bi am na lu ci yàlla namm yàlla da la ciy jéggal say bàkkaar kon na nga muñ yàlla da la ciy yëkkatil daraja kon na nga muñ yàlla da la ciy jegeel yërmandeem kon na nga muñ te boo jegee yërmande yàlla jege aljanna yàlla da la ciy soreel li nga xamante ne moom mooy meram te boo soree meru yàlla moom mooy yaa ngi sori safara
kon yow mi nga xamante ni yàlla la nattu mooy da nga war a nekk koo xamante ni ku muñ nga, naam ku muñ nga incha allah taala. donc bul jàq wala boog bul yaakaar ni waa feebar bi yàlla la bañ moom moo tax, déedéet. feebar déedéet, yàlla day nattu. yàlla nag ñu muy gën a nattu mooy yonent yi alayhimu salaam. topp ci nag nit ki nu ngëmam toll tamit noonu la ko yàlla di nattoo, noonu la ko yàlla di nattoo. yàlla dina bëgg a yërëm jaamam mu jaarale ko ci feebar, yàlla dina bëgg a dugal jaamam aljanna jaarale ko ci feebar. nga dem ci hôpitaux yi lu ma tey lu ma teg ay at ngay jël ay garab, foo dégg garab am na nga jëli, foo dégg ni am na ko fay fajaate des fois nga dem. waaye nag loolu lu muy kii yëpp moytul nag dem ci faj boo xamante ni day tax nga sori yërmande yàlla. mooy ngay dem ci ay buxaabakat, ci ay njabarkat, ñu lay jox ay mbir naan la nanga ko takk, naan lan lii nanga ko teg sa suufu njegenaay, naan lan lii nanga ko jël nga daal di jël ay kayit yoo xamante ni dañ ciy def ay carré def ci ay lu mel ni ay étoile, def ci lu mel ni des fois bind ci ay bind jaxase signé mel ni ay croix, des fois mel ni ay cercle, des fois mel ni ay mel ni yu mel noonu daal. loolu nit ki du dem ci njabarkat, du dem ci gisaanekat. yonent bi sallam nee na képp ku dem ci seetkat, tey loolu mu nekk lu bari lool ba dañ koy publicité sax ci télé yi, yombal ko. nga dem ci seetkat mu wax la dara nga gëm lu mu la wax, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ki nga xam ne lu mu wax lépp dëgg la, nee na de yow génn nga ci lislaam. laa ilaha illallah. mbokk yi tey ñaata ci ñun ñoo nekk ci bàkkaar bi, ñaata ci ñun ñoo am ay mbokk yoo xamante ni bu jàq bu leen dara laalee rek jullit day wóolu yàlla. feebar yàlla bu la ko joxee da ngay wóolu yàlla xam ne lii incha allah taala xëy na nga bañ ko, waaye lu baax ngënee la ngi ci. wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. yàlla ne di ngeen bañ benn mbir fekk sax moo gën ci yéen. wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. des fois nga bëgg mbir fekk gënul ci yow. yàlla day bëgg jaamam. des fois nit ki sori loolu yàlla natt ko ndax nit ki di dellu di ñaan yàlla. des fois nit ki yàlla gis ni jëfam yi nekkul julli moom moo koy jox yenn daraja yi, nekkul koor, mais feebar bii la bu dee muñ na rek. donc nañuy muñ incha allah. yàlla bu ñu nattoo nañuy muñ, waaye di fàttaliku borom subhanahu wa taala. waaye ñun tey la yàlla natt nañu tey ñun ci lii, waaye nañu xam ne am na ñoo xamante ne ñu ngi ci dëkk depuis ay at xëy na ñun dañ leen fàtte woon sax. yàlla naka noonu. kon bu la nattoo na nga incha allah taala xam ni lii ngëneel mu ngi ci, waaye na nga muñ incha allah taala. wóoluwaat borom bi subhanahu wa taala. bul découragé mukk, waaye tamit bul dem mukk ba jaay sa diine. bul dem ci ngisaanekat, bul woote kenn ñu naan laan kii day seetkat. bul dem ci bul dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay ñoom ñoo lay jox ay mbir naan la na nga takk lii, soo ko takkee lii téere bi léeg-léeg lii yooyu na nga ko sori. ndax loolu da ngay gën a sori yërmande yàlla, da ngay gën a jege merum yàlla, da ngay gën a sori aljanna, waaye di gën a jege safara. yàlla na ci yàlla musal. yàlla na yàlla borom subhanahu wa taala maytan ñëpp ñu feebar. képp ku ci am feebar yàlla na ko yàlla maytan. képp koo xamante ni feebar na yàlla na ko yàlla may wér-gu-yaram, may ko garab macha allah. yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla may tan. yàlla moom mooy maye tan, yàlla moom mooy dogal. yàlla na yàlla dogal ci moom mu daal di wér ak jàmm. képp ku ci am problème yàlla na ko yàlla sutural. képp ku ci am jafe-jafe yàlla na ko yàlla taxaw. képp ku ci am jafe-jafe yàlla na ko yàlla taxaw. yàlla na yàlla taxaw ñun ñëpp suñuy jafe-jafe àdduna, waaye nag surtout suñuy jafe-jafe bàmmeel ak yowmal qiyaama. yàlla na yàlla jéggal ñu ñun ak suñuy wéyjur ak suñuy njaboot ak suñuy mbokk. yàlla suturaal ñu fu ñu mënta nekk. yàlla boole ñu ci ay xaritam, waaye yàlla may ñu mujj bu rafet. ñu ngi leen di nuyu di leen nuyu fu ngeen mënta nekk, di ñaanal jullit bu nekk. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.